waaye ñii man combat boo xam ne si ne gis naa Muudu Bousso Dieng di wax Cheikh Thiam mi nga xam ne mu yëppul waa Touba seen anti maraboutique la daan waxuma nan ak nan wutu kuréelam naan maaraay yi lii leen def maaraay Cheikh Thiam li mu wax maaraay Touba yi nit du leen ko mas a wax tama nga ca combat ba dégg naa Kader ma nekk ca télé dof ya bokk na ci xuma Ahmed Ndoye waaw maanaam Muudu Bousso Dieng daa dajale nooni Ousmane Sonko yëg neen nooni jamaa yi Cheikh Bara mii jamono yi muy xeex ak Cheikh Omar Diagne ak ñun ñii ci groupe yi di xeex ak Cheikh Omar Diagne di ko tontu ci groupe yi boobu Muudu Bara Dolly déggoo Muudu Bousso Dieng dégg nga te it boobu déggoo Fallou Fall Bawor ñun ñii ñoo ci nekkoon ak wahabi yoon yi di défendre di leen teg ci seen ànd waaw waaye boobu moom mii xulóob Cheikh Bara ba kay ak Cheikh Omar Diagne lu ko gënoon a xumb booba ana Muudu Bara Dolly daal ay jooyam jooy gàcce lay jooy moo tax biñ ko indi la terre dafa am solo ci nit ki ndax critique kenn ku ne xam na ne mën naa jekkal toogaay critique mën naa jekkal doxin critique mën naa jekkal waxin critique mën naa indi déggoog nit ñi waaw bu doon da ngaa juyoog nit ñi nga mën a déggoog nit ñi ci benn kàddu critique dana indi booloo ngeen booloo nekk benn di yëkkateendoo di tegandoo loolu critique da koy waral waaye nag yoon woo xam ne doo critique dan naan la sëñ bi dañ koy def comme yàlla te sëriñ bu mag bi moom jàngalewul ne moom comme yàlla moom jàngalewu ko sëriñ bu mag bi daana bëgg a def dara waxtaan ci ak mag ñi nga xam ne si ne ñoom la jamononteeloon te nekkoon ci ronam nekkoon ci keppaaram mu leen di yar mu waxtaan ci ak ñoom buñ opposé woo mu ànd ak ñoom ci leen opposé wu te pourtant mënoon nañ ne comme sëñ bi wax na sami'na wa ata'na rek dañuy topp rek te loolu mi ngi ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko wax ne ko wasawiruhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala allah sëñ bi la musta def dara te diisewu ko mag ñi nekkoon ci keppaaram ndax da leen a nawloo woon yaroon leen ci diine ñu teg seen tànk ci sunna mu am xam-xam lool bàyyi seen xam-xam ya ñëw fekk si ko xam ne am na leneen lu dul xam-xam ñu ñëw jébbal sëñ bi seen bopp ma jébbal ko saay mbir def muriitam te topp ko waaw nga xam ne si ne da ngay dolliku si rek waaye bu dee ci wàllu lislaam mboolem funooni xam-xam yi lépp jàng nga ko waaye da ngaa gis ku la gën a ragal yàlla gën laa dégg alquran gën laa xam sunna gën la caa teg tànkam gën laa ragal yàlla fuuf nga ne naa ànd ak moom lii rek moo di sëriñ bu dee mag mu bëgg lu baax nga te jàngoo boo ñëwee tombam yooyee mu la ci tomb di la ci yar ba ka nga xam ne daa jàng téere yi ba wër lef yi du la mën a yóbbul dara loolu la sëñ bi daan àndeek ay ñi doon def ay taalibe def leen ay nawle nag buñ ko waxee du ceegee ni maanaam nawle day tax doo respecté sëñ bi ah kay nawle mooy tax sax nga respecté sëñ bi waaw ndax nawle nit ki bu la nawloo dana la may doomam da nga ko may sa doom sëñ bi daana jël doomam di ko jox ci ay taalibeem ñuy denc du xool am na kër bu rafet du xool am na oto bu rafet du xool dara loolu nawloo la bokk na ci liñ mën a tudde critique sëñ bi am na benn mag mu baax moo xam ne si ni dafa bindoon alquranul karim mbind mu rafet lool yéeme lool mu yëkkati ko ba ca kaw mu ne mag ñi ku bind lii luñ koy wooyee ñu ne ko ah kii de ab sëriñ lañ koy wooyee mu daal di sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moomam ne ko bindal ma defaral ma jëfara sëñ Bara dafa xereñoon mënoon naa téyër mënoon naa ñaw mënoon naa ministre te pourtant at yi bëriwul de bi muy génn àdduna dégg naa 40 ans yi bu tegee ca la yam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara rekk dey mu yëkkati jëfara ba mu rafet lool sëñ Bara décoré ko mu ne ku defar lii luñ koy wooyee ñu ne ko kii de Mbàkke ku ko defar ab uude lan lay wooyee mu daan ne waa kon baax na ñi tokke ay fan mu bëgg a jël ci doomam yi jox sëriñ bi nga xam ne moo bindoon kaamil bi ndax sëñ Saaliw daana ci jàngale lu mat sëkk boo masaan ñëw am fukki at mokkal alxuraan mu ne sëb dënn
Aliou Ndiaye sama doomi bàjjen ji ma aay ci moom ñëw munta wax aaya bu tegaloo bu ñëwee danaan ko bu koy woo danaan ko Aliou Ndiaye buy woo gone gi nga xam ne fukki at la am waaye alxuraan a nga ci dënnam danaan ko sëñ diw ndax ab sëriñ la Aliou Ndiaye du sëriñ du naara léegi nag sëriñ daa yomb ku jóg fëggub dënnam ne sëriñ laa doomi soxna laa ana kan moo fi doon doomi bëy wala doomi xar wala doomi nag ndax alquranul karim dafa wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswajan li taskunu ilayha wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin déngin yatafakkarun nit nag bu xelluwut mooy waral muy wax yenn yi man doomi soxna laa man di wéy sama maam Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee tëggoowut ay maam tëggoowut ay baay dafa wax ne faxlam bi annama tafawutil wara ñu ne mu ne il xilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdalu man qad fudala la bintisaabihi liman qad ixtala min jihatil ansaabi ummi wal abi fa fi himat ta an maa taadubi xam ne góorgóorlu looy maye dara te yàlla lim yor da koy jaay mu góorgóorlu fexe nag ba teg tànkam fa saxaaba yam fekkewut seeni jëf nan daan ànd yónnente bi mu jëfe lépp waccal xibadati ka amali zadati xemmeem seen jëf ya di ko def waaw noonu la Sëriñ Tuubaa meloon lépp lu baax nag bi mu ñëwee da koo boole ngoor ndax yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit lépp lu baax da koo réer maanaam bari na am na lu mu baax lu baax lu mu téye ni tikk ni téye waaye bari na lu ko réer kon nag fu mu ko fekk mooy borom waaw moo tax Sëriñ Tuubaa daal ne wax ne fa jultu baynal ulama wal awliya bi niyati wa amalin wa awliya Cheikh Amadou Rafa yi ñu bari dañ ko du diggu waaye wax na ba tàyyi Sëriñ Tuubaa la ñu jàngalut léegi nag ba nga xamee bëgg naa may mag moomee doomam bu jigéen mag ña dañ ko opposé ne waa Mbàkke nag day wax dëgg yàlla diine day nangam wax da kon diine moom xoolu ci aw askan xoolutu xeet xoolutu nangam opposé wu daal ba mujj yàgg mu mel ni lu ca dellu gannaaw pourtant da caa diisoo rek de bu ko neexoon mag ñi dañ naan comme wax na ba noppi daal moom li mu bëgg rek est-ce que li mu wax rek la ñuy def sëñ bi da daan wax ak ñoom ci nite di waxtaan ak ñoom di diisoo ak ñoom am na ci boo xam ne si nit sëy yi da daan tas yu bëree bëri fekk moom moo ko daan maye ñu ñëw ne ko Mbàkke sëy yi di ñu tase yow da mu ne lu ko waral ngeen jàpp ne loolu lu ko waral ñu ne ko yow kat da ngay gis diw rek ne diw mii kat ak diw yaakaar naa war na noo mën a ànd nañ leen maye ndax l'islam d'accord nangam maye buñ demee duñ mën a nekk ñu kii benn mag mu baax ne mu ne benn mag mu baax nu ñuy def kon mu ne ko xanaa la yónnenti ba waxoon ak waajo ca tàndarma jàngoog mu ne ko nu ñuy def sëñ bi ne ko nu ñuy def kon mu ne ko da ngay xool néeg boo xam ne ndey ja mën naa sëy ak néeg boo xam ne baay ba mën naa denc jabar ñu mañ a muñalante ñooñu nga xool mba xam nag ku góor ki bëgg na wala ku jigéen ki bëgg na nga boole leen waaye ban defee noonu at ya ñëw ñuy ngénte rek te kenn tësul mu ne moo ne dëkkate lii de pexe la de waaw sëriñ bi dafa nite woon te ak nite la daan jàng bi nga xamee ne moom dafa nite musta woon kenn lu dut ak nite nag ya nga xam ne nag moom la ko yàlla jagleel loolu mbiri boppam la boo ko natta roy wala nga yaafuus nag da nga naan sëñ bi kenn mënu koo roy te yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana critique dafa am solo dana tax nga jekkalub toogaay jabar ak jëkkër buñ àndee danoo war a critiquer leen te ndax wa amruhum suura baynahum critiquer lay duggante ci biir nga nar a def yëkkati mu ñu ne la tegal nga ne fii laa ko teg ñu ne fii gën a rafet defal nii nga def noona adduna loo fi gis boroomi xam-xam ñoo dajaloo critiquente ko ba defar ko waaye yoon woo xam ne danoo tëj buntu critique maanaam jàpp sëriñ bi def ko yàlla nit ki boo ko xasee def yàlla kenn duutu wax ak moom kenn duutu mën a wax ci moom leen te loolu li ko waral mooy ñi nga xam ne dañ cee gane si te xamuñu kan mooy Sëñ Tuubaa kenn jàngulu leen Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa di su ko xamee ci mbedd mi di Sëñ Tuubaa dañ koy xam ci téeréem yi mu bind ndax daa waxoon ne yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa qaddimoo taalluman ala amal yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce ëllëg na ngeen jiital xam-xam ci jëfe gàcce nag weesuwut ngay magum jëmm ni suq xamoo sa diine xamoo dara loolu gàcce ak adduna la mais àllaaxira jaay raw waaw fa xaddimoo xaqaaxidi sunniya nga jiital pas-pas yi sunna roy yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk ndax biddaakat istullumatum bidaati ixtiqaadi takuffu anwaara tibaa al aadi kon biddaa baaxut kon mu ne la nag
sëñ bi daa wut ba wutal nu ay àndandoo ñin war a àndal ak ñin wërta àndal ñin war a àndal ak ñin wërta àndal ndax àndandoo ju baax fa kullu qarinin bil maqarini yaxtadi àndandoo ju baax dana tax nga mën a roy ca moom ak mbaax daana wax ne fala tujalis xayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan abadan tànnal muraad waaw képp koo xam ne mënoo dolli koo ci moom bénéfice ñu ne ko mbàkke luy bénéfice bi mu ne nga dolli koo ci moom xel mu rafet mu sell wala xam-xamu diine bu leer nañ wala ragal yàlla wala maanaam jikko yu sell boo ko ci mënta doo am ci benn bénéfice ci loolu mun a ànd ak moom amul njëriñ wa tanni boo majalisa saqa mu bañ ko ba xam ne ñii nga xam ne adduna képp leen ñor boo jaxasoo ñoom sa jikko ñu soppi ko yàq say jikko yàq say jëf boo amoon xam-xam sa xam-xam seey gis naa fi ku mënta tari Faatiha Lixlaas ak Fàllaxeeg Naas di ko te pourtant fa mu bokk ñëpp defe nañ ne kaamil bi waru koo jaaxal sëñ Tuubaa ne waj tanni boo xultata haulaai li annaha min aqbahil asiyay bañ ko ba bind ci xaaloo li yarkan li abwaabi salatini taxus jawaisa tuxni kulla maini pourtant jooja jamono sëñ bi waroon na koo soxla way juróom génn na adduna wéeruwut fenn jamono metti na te ni mu comporté woo ko commencé comporté woo tubaab bi sànq la waaw ñu wax ko rek mu ne an ni ufawidu awali liman ajasu an aali anfusihim hasal masakini waaw ñu ne ko ndax lan mu ne fa qultu asbi rabbi waktafaytu bihi wala suradiya gayra al ilmi wa diini waaw kon kooku mooy sëriñ bu mag bi te xasida ga yaatu na bari na yàgg ngeen a dégg xaaloolu yarkan am na kenn koo xam ne dañ ko doon askanale nee na xaaloolu yarkan moom la engagé moom engagé wu ko ndax moom fa mu nekk tax xaaloolu yarkan du ko engagé ndax la sëñ bi doon tere da caa ne waaw jaxasoo ku mu wër te jaxasoo yàq sa jikko def la nga doye di waye di murid yi nag bi nga xamee ne daa nañ bay di dunde di commerce di dunde xeebunu dara di for ay xott di jaay luñ am jaay ñaq si di dunde seenu ñaq booba kenn yëbul murid léegi nag bi ñu demee ba jaxasoog waa système bi nag lanu système bi yàq ba ku jóg mën a gàddu saw yat dóor te du mujj fenn coow lu bari képp cëfër mu jeex tàkk waaw critique dafa am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne notable Màkka yi am na ci ñuy rëcc di dugg ci islam ku ñuy wax Abdullahi ibni Ummi Maktum ñëw am ñum ko doon laaj mu mel nii daal maanaam yi ñële la ñoo ko gën a yitteel yàlla dafa dal ci kawam critiqué ko abasa wa tawalla sababu nuzul bi yéen ñëpp xam ngeen ko jëngalewu ma damay wax rek li nga xam ne si ne moom laa for ci borom xam-xam yi ñu koy wax kon critique dafa am solo te daa yàgg am nag waaw daa yàgg am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na soxnaam su ñuy wax Sawda jamono yi nga xam ne mi ngi naan watu leen ak ñii naan duñ watoog ñii naan ñii dañuy watoog ñii yonent bi soxna si da ko woo ba ci duq mu ne ko kaay mu ne ko yow defal te ne patt bàyyi wax ji boo defee rek ñoom danañ def ba mu ko defee la def lan def loolu diisoo la critique la ba bu yonent bi ngoyoon fa mu wàññi ngoy ñee ngoy yàqute mën naa am ca ñoom waaye critique maanaam nit ki da nga koy def mu nekk nit nga mën a jariñu ci moom waaye boo ko defee ku dul nit doo mën a jariñu ci moom njuum te jombul jaam nit ñëpp ay joom kullu bani aadama xataan wa xayra xataan atawaabuun waaw daa tolloog nag nit ki moom bu fekkente ne yàlla dong moo du juum yàlla rek du juum di kon boo nee diw du juum defatoo ko nit leneen li ci def ñu ñëw ci conférence de presse bi ci laay bëgg a ñëw nii conférence de presse bu murid yi man dégg naa sama grand bu baax Mbaye Guèye Sylla di jàmbaar ci yoon wi bu doon te ne moom laa fa doon gis ak ñu mel ni Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ñu mel ni Serigne Mbacké Abdourahmane ñu mel ni Cheikh Amadou Rafaay kon moom combat ba danaa ci gën a sawar lool waaye daa mel ni ña porté combat ba addinaa leen ñor Sëñ Tuubaa nag liggéeyam bi nee na li tax yàlla jël ko dafa xool am xam ne adduna amu ci cër bànneex amu ci cër bakkan amu ci cër yàlla jël lépp bayewu ko dara waaw jël lépp na ko nangu naa say jëf ndax defoo pour adduna defoo pour bànneex defoo pour bakkan kon jël naa ko loolu mooy li nga xam ne mooy li am léegi nag wax ju bon ci nit ku baax yàlla yónnent bi waxoon na am na lu mu ci waxoon nee na woon daal maanaam man hadali waliyan faqad hasantuhu bil ard nee na woon samay wàll yi képp ku leen ŋàññi man nga déclarer guerre kon Cheikh Omar Diagne bu waxee sëñ bi lu ñaaw moo ko mujj a wax maa ngi dégg ñuy wax bay mer ne sëñ Cheikh Omar Diagne dane maanaam bëggut sëñ bi waaw ku bëggut sëñ bi te assumé ko kay loolu lu ci yoonu kenn wax dëgg yàlla yónnent bi moo gën sëñ bi am nañu bañ yónnent bi ma nëgg nii may waxee yow yàlla man gis naa tubaab yi nii
bu tempo bi naqaree maanaam temps bi bu ñu waroon dem fenn tey mu taw wala mu lëndëm wala mu néew lu si wala mu lëndëm wala mu tàngooru metti wala ñu génn seen pono oto am nu mu def donc diggante bi ñuy dem fii donc defar ko ni muy yombe wala ñu changé soo leen fekk ñu ngi sikkur yu baax def lépp waaye diggante bi dañ fiy saaga yàlla waaw man liggéey na loolu maa ko tubaab mu seet ne porco dio dégg nga ma daal ma xool mu jaaxal ma lool ba mu yàgg ma ne ko waa yow lu tax ngay saaga yàlla mu ne non loolu dama ko dabi tiwo rek maanaam dara ma ne ko yàlla kenn waru koo saaga nag mu ne yéen da ngeen a xëy na yéen da ngeen noo gën loolu rek la ma ci tegal xëy na yéen da ngeen noo gën rek la ma ci tegal daan na ceel waaye duutuma ko defati ma ne ko waa kon bu ko defati te du jullit de waaye teew daa daggal yàlla porco dio la wax waaw lu bon la wax kon Cheikh Omar mu yàlla sax daa taalub lampam nit ñi am ñu taxaw ne ko dañuy fay lamp bi ndax yàlla dafa wax ne yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaihim wa yaxba allah wallahu mutima nuurihi walaw karihal kafirun yàlla nee na dañoo bëgg a fay li ma taal ci seen làmmiñi seen wax yi xëy na seeni tiflit man koy fay wala seen eeru gimiñ wala waaye mënuñu ko ndax yàlla nee na lii mu yónent bi day mat sëkk te nee na ab yéefar mënu koo yàq dégg nga donte naqari na leen nag ne ci leen naqarale leen dëkk kon mënuñu ci dara yée ngi dégg conférence de presse bi man li ma ci déggee mooy dafa am ñoo xam ne si ne li leen yëkkati mooy saaru Maam Mor Mbaay yi danaa tudd ay tur ak Muudu bu sa jang seen position xam nañ ko ci wàllu ni ñuy doxalee ci politique bi bu bii ña nga fee bu bii ña nga faa di mos dégg nga mosoo leen tax di wax Muudu Baara Doli yaakaar naa histoire am bu ngeen tàppee Google bi da ngeen xam lu mu defoon lam defoon nag ndax sëriñ bi gërëm na ko ndax jumaa njéeréem ji de bu ñu koy liggéey jigéen ña ban ne danoo bëgg a barkeelu sëñ bi da leen a woo bu ñëw mu ne leen na ngeen sakk bunt bi góor ñi doon jaar te góor ñi toog jigéen ñi def te jigéen ñi buñ koy def na doon guddi ci li ma dégg te nañ jaar ci bunt boo xam ne góor ñi daawuñu fa jaar bu ko defee ñoom it buñ paree bu góor ñi ñëwaat duñ gisanteeg ñoom lii sëriñ bi def na ko ngir bañ jaxasoo góor ak jigéen mu ñu jógee ca ñëw ci keneen ku porté combat bi muy Cheikh Thiam moomu yaakaar naa li mu wax kilifa yi diine yi démb dugal naa ko ci benn groupe am ay kàkk yoo xam ne dañ leen a jàngulu sëriñ bi ba nëgë ni la Cheikh Amadou Rafaay waxoon xamuñu sëriñ bi ñu naan lii nga xam ne boo ko digloo sa xol bi di jeex sa xol bi tàng te doo ci man dara ma ne leen pourtant kii ma nga ci combat bi diglu leen te pourtant vidéo bi loolu lañ ci bind ñu bind ci groupe bi diine ak jamono ma ne leen groupe bii nag bu dee ñi ma te man dañ may seet rek tàbbal ma ci groupe te man groupe bu ma dugg ruube ko ndax man kenn du ma tënk ndax man du ma dugg sax groupe yu bari ndax du ma yàgg benn groupe man groupe yi may mën a nekk yàgg fa di fa ruube te nit ñi miin ma mooy seetantal dégg nga wala Sénégal ñoo ko bokk wala suñu groupe boo xam ne ñi nite képp fay ne ñu fay xar natt waaye man du ceegeen groupe bu ne mën naa faa ne ndax damay ruube te lu ma gis danaa ci wax sama xalaat te xëy na na may waxee ak na kàkke yi bëgg a déggee man du ma waxee noonu loolooy waral du ma jubóo kàkke yi bari ma ne leen nag lii bu dee groupe bu diineeg jamono lépp a ngi ci bu fekkee du diineeg jamono àllaaxira képp la ngeen wax ma ko wala bu dee diine képp ngeen wax ma ko ñu indi diine képp te diine it faaw mënoo ko wax te bay woo mënoo caa booleel jamono laa tasubbu dahra fa inna daara wallah kon ñi ma fi dugal nañ ma génn mbaa ma rocc saa bopp ndax man ay nit laa mën a nekkal nekk leen ay nit démb damaa mujj génn fa léegi nag Cheikh Thiam moomu moo porté combat bi te li mu wax maaraay yi kenn waxu ko maaraay waaw moom daanaka li mu leen jàppe sax jàppewu leen ay nawle ay yéefar la leen jàppe léegi nag ñooñu porté combat bi bëgg koo def combat boo xam ne combat naa fexe profité woo ñu miin ma ca ñu ràññee ma ca ba ma ñam moo tax ñu bëree reculer daa mel ni nag conférence de presse bi am na ñu ca génn ñane woon dañuy marche am na ñuy génn fës ca kanam ca marche ba waaye li alxuraan waxoon rek wala takunu kallazina xarajoo min diyaarihim bataran wa ri'a an-nas am na ñoo xam ne bu ñuy génn seeni kër ñu mel ni ay Maam Mor Mbaay ay Muudu bu sa jeng Fallu Faal Mbawoor dégg nga mu Cheikh Thiam dégg nga Muudu Baara Doli ñooñu wala takunu kallazina xarajoo min diyaarihim bataran wa ri'a an-nas bu ñuy génn seen kër bëgg fëgg seenub dënn cëfër ñu ne diw ca combat bala
diw moom jàmbaar la ma nga jiite ca combat ba fekk na moom am na beneen combat bu ko gënoon a ñor bu mu doon mane ndax bu dee muudu baara doli ab teena ma sakk muy yuux muudu bu sa jang ni mu daan def ak état xam ngeen ko santas la daan def ñu ñamal ko moom ne pat ab teenam sakk muy yuux bu dee Fallou Fall Mbawor du mën a jubóog Cheikh Omar Diagne ndax li tax duñ mën a juboo moom Cheikh Omar Diagne mën nañ ko cuut foo xam ne du yëngu ne ko yow yàllaa la njëkk a sant nga bañ loolu rek bu ko waxee mën naa bañ a yëngu damaa dégg ñu ne Cheikh Mouhamadul Mourtada dafa ñëwoon fii ci Italie fu ñuy wax Bari am benn waay boo xam ne si ni maanaam dañ ko doon taggal ci kanamam naan ko yu diw mii ni mu nekk jàmbaar moom de otom du noppalu daanaka sax day dawal guddeeg bëccëg Cheikh Ahmadou Rafaay dégg naa barki dem mu koy wax ci benn xutbaam guddeeg bëccëg da koy dawal oto bi rek di dox ci say soxla ak lu yitteel rek liggéey bi gën a jëm kanam ba nga xam ne sax noppi wunde ñu ne ko ba nga xam ne sax julli yi da koy enguro nga xam ne daa bàyyi liggéeyam topp rek ne maanaam ndigali sëñ te sëñ bi waxu ko de pourtant moo jël ndigal la toggoo ko sëñ mu talaana tekk yàgg mu ne waaw luy enguro ñu ne ko maanaam julli yi juróom da suba doo nga lay jullee këram lépp da koy boole di enguro mu ne ko li la yàlla sant def ca li ngay def ca li nga ca war a def ba noppi lu des nga dolli kooku ma ne loolu de wax nuroo naa waxi Sëriñ Abdourahmane waaye bu fekkente ne maanaam yow yàlla dalaa sant nga bañ yow Fallou Fall Mbawor bëgg nag bu ñuy xeexal sëñ bi nga jiitu ca loolu mënut a nekk sëñ bi santaane bi yàlla la fi indiwu fi leneen bi kon boo nekkut ci la sëñ bi digle moo tax mënoo jubóog Cheikh Ahmadou Rafaay kon li sëñ bi digle boo ci nekkut yow ci bataran war yaa naas nga bokk da ngay génn ngir maanaam rek yëkkati sa daraja ak cëfër-cëfëri ak damu moo waral dégg naa Mbaye Guèye si la di wax ne démb ca moo ma ko sax am waaye ma déglu ko la mu wax ca conférence de presse ma ne ko yow de boo fa nekkee war nga faa ne boo fa nekkul war nga faa ne ndax yàgg ngaa conférence waaye ña nga toogal di ko conférence al ñoo yàqub xeex am na ñoo xam ne ay soldat lan yoo xam ne soldat la ñuy tuddoo waaye guerre bu ñu dem yàq ko ndax danañ daw benn bu mettee ñu daw dégg nga wala duñ la indil njariñ wala mën na noo jaawale sax dóoru la waaw ndax maa ngi dégg mu ne Serigne Abdou Lahad moom Mbaye Guèye si la mu ne Serigne Abdou Lahad bu fekkee woon li mel nii yabeel gii du am ma ne ko ci la Baye Fall de xaw ma damaa xamul yow waaye ci la Baye Fall moom waxoon na ko ñu sukkuloo ko tuubloo ko mu ne tuub naa te ci la Baye Fall la mu wax ayut dane Serigne Abdou Lahad bu ko fekkee woon mbir mi du demee nii mooy jamono yi nga xamee ne dëkk bi tàng na lool Sonko sonn lool ñuy former ay kuréel ngir Sonko di ko karkaral lu nañu yàq ko waaw ci la Baye Fall waxoon na lool dëkk bi tàng na jër ñi ngi jàpp nit ñi di tëj ñi ngi rey gone yi ñi ngi def lépp ndeysaan xam naa ci la Baye Fall xolam jeex mu ne lii de bu ko Sëñ Abdou Lahad fekke woon lii du am ñu woo ko fii ne ko tuubal sukkal nay nooy waaw yoon yu bëggul critique mu daal di tuub sukk ngir rawale bakkanam léegi nag bu dee demee na noonu moo waral daanaka jamono yi nga xamee ni Sonko dafa ñu ngi ci jàkkaarloo metti bi ñaata kuréel lañ fi formé ci yoon wi xam nga ku miin sa xuloo yab la dafa am benn animalé bu ñuy wax bukki bu ma saan topp góor bëgg koo song dëkki séenante yi nga xam ne day nekk ay dëkk yoo xam ne da ngay dugg ci dëkk génn ci dëkk dugg ci dëkk génn ci dëkk bukki dana topp nit di ko xool da koy nemmeeku bët ya di xool ni muy doxin wi dëgër naam dëgërut di xool ab xool yi mbaxam xool yi nu ragal laam xool yi nu góor yàlla piir laam dana dugg ak moom ñetti dëkk suruxlu dana dugg waa ji mën naa dugg ci dëkk yendu fa bukki toog di xaar ca pegg dëkk ba mu génnaatub dëkk duggaat yendu bukki toog di xaar ci peggu dëkk ba bu génnee mu àndaat ak moom te du ko gis di def ndànk di ko xool di nemmeeku balaa dem ñetteel bi dëkk bi ba mu xam ne tappet la wala kii doxin wi dëgër na wala góor yàlla la balaa dugg ci beneen dëkk mu ne ko carfal song def ko lim koy def moo tax ngi dégg ñun mag ñi daan liib ne bukki bu yebee ponkal ci doxin wala yoonu murit bu nu yebee ci sunu doxin la Mbaye Guèye si la sama grand li mu wax na dëgg waaye Sëñ Abdou Lahad booba yabeel gi da day wut àgg fii ndax kenn ñimiw ko ndax buntu ba nga xam ne fa nga war a mën a jaar ba mën a yab yoonu murit buntu boobu dafa tëju waaw buntu boobu dafa tëju te booba la murit yi gën a néew booba lañ gën a néew xaalis léegi lañ ëpp xaalis léegi lañ gën a bari mais ndax ay murit lañu loolu moo ci problème bi ndax ay murit lañu ndax jàngaluñu Sëñ Tuubaa mag ñi dañoo xamoon Sëñ Tuubaa jàpp ci nag ci dann mooy ci nag mooy gin ci mooy it nag ak nité lañ ko booleel boole woon ko ndof boole woon ko intérêt adduna loo mën na yor gisuñu ko ñoom liñ gis mooy sëriñ bi
te lu ñu am man nañ koo jox sëriñ bi te li ne jox sëriñ bi lu lew la léegi nag bi nga xamee da ngay boob di indi rek di sàcc di indi di fen di indi léegi nu muy demee koy lekk lu lewut mënoo ñeme nit balaa ñeme amu fit day lekk lu lew waaw bala ngaa doonu murit dëgg da ngay lekk lu lew Sëñ Tuubaa nee na lekkal lu la neex waaye da ngay jëf lu mel ni la ngay lekk moo waral da ngay gis koo xam ne si ne conférence de presse bi micro dafa sedd kanami micro yi kalaasu Maam Mor Mbaye gi mën nañ koo ñeme di xaacu micro sedd na piix may génn ca jumaa ja neex na loolu la yàlla doon wax naan wa is yahidukumullahu ihda taifatayni annaha takunu lakum wa tawadduuna anna xayra saati sawkata takunu lakum wa yuriduna allah an yahiqa alxaqa bi kalimatihi wa yaqtaxa daabira alkafirin am na ci ñoo xam ne si ne maanaam ci julli di bi ñu génnee li ñu bëggoon rek mooy jàpp yéefar yi def leen ay dogot pas-pas boobu lañ am ndax moom la lislaam soxla waaye am na ci ñoo xam ne ñoom biñ génnee wa gën a nooy la ñuy jël classe Maam Mor Mbaye yoon wa gën a nooy garab gi ami dëkk duñ ko laal fa nooy di neex di nooy foofu la ñuy laal waaw nay nooy conférence de presse nooy na dégg nga wax xaacu nooy na wax jooy ni Muudu Baara Dolli di jooy say intérêt laxas ci sëriñ bi nooy na waaye la nooyut mooy nga fexe faj mbir mi te na nga koy faje nekkub dëgg musuñu laa gis nga fen musuñu laa gis nga lekk lu léwut dégg nga laxasoo ci politique dégg nga profité woowoo ci mbir mi yéen bi ngeen di perante rek Muudu Baara Dolli bi muy wax rek yaakaar naa booba Cheikh wala Muudu Busa Jeng Cheikh Thiam a ngi ci wet gi Cheikh Thiam lam leen yàq moom ka tax ngay wax ba sa dënn ji jóg te sa moom taxut sax ngay wax intérêt ju sakk ci yow moo tax ngay wax booba ki Cheikh Thiam mi ni sawet moo yées kooku te pourtant booba Cheikh Thiam a ngi sawet de boo tàppe woon rek dégg ab vidéo muy wax lu bon loo xam ne la muy wax Cheikh Omar Diagne waxu waaw défendre ma Cheikh Omar Diagne xëy ma koo défendre waaye Cheikh Abdou Lahad da daawul def maanaam ñu nekkul ci ndigali yàlla la ni sëñ Mourtala defoon sëñ Mourtala dafa waxoon bi waa ji nekk bi ne waa ji day jàmbaar ci moom rek lay xëy ba nga xamee nangam day engrais julli yi mu ne luy engrais ñu wax ko dane ko li yàlla santaane nekk ca ba pare moo gën a nekk farata ci yow waaw léegi yoonu murit da ngay dajaloo naan sa café gu bëree dégg nga dajaloo rek sikkar ne da ngay sikkar sa baat neex naam laa ilaha illallah ngay waxam laa ilaha illallah ngay waxam loo mën a wax xamuñu lu ngay wax lu mu nga dajaloo yuuxu ba bu sa suuf gi tàngoon ñu ne sedd na nga dem na tëdd na sërëx nelaw ñu ne def nañ ko bisub sikkar def nañ ko bisub sikkar maanaam nga gis koo xam ne si ne day seet rek toog ba mu yàgg mu xalaat ne nangam ak nangam ji de nangam nag ñu ne def nañ ko bis boobu nga xam ne day mujj yàgg bis yi day bari kenn ku ne Maam Mor Mbaye mii bu ko neexee ne xaacu ne def nañ ko bisu xaacu ba ba ni conférence de presse ci jumaay Masalik ji ñu ne def nañ ko bisu xaacu ba léegi nag Cheikh Abdou Lahad moom dawul def noonu Cheikh Abdou Lahad da nga daan dikk def ci yoon wi lu dul noonu mu teel koo dindi waxuma la maanaam li nga xam ne àndut ak yoon wi sax waaye yabeel gan la ca mën a yeb ak gàllankoor jang cay gàllankoor nit ñi rek kenn xamul nu toll ñun liñ yor ci xew yu nu war a seere màggal Tuubaa gi bu doon tane message bi dëgg mi ngi jàll at ba at liñ ciy jëlee ci message bu am solo rek dana nu doy ren ba déwén waaye ñaata màggal lañ am yoo xam ne si ni kenn ku ci nekk yaa wut sa ruq ñu ne defal nañ la ko ak yeneen bis yoo xam ne da ngay dajaloo rek naan sa café xaacu rek ñu ne defal nañ ko bisub sikkar ñaata bis bukki bi yabee ponkal ci doxin wala de lii Mbaye Guèye si la wax dëgg la sëñ Abdou Lahad xam nga ne mosoo ñemee def yenn yi ci yoon wi te pourtant am na foo xam ne nee na sëñ Tuubaa di su ko xeexal waaye am na foo xam ne nee na fa maanaam benn murit fu mu nekk mën na faa wecc fukk te it am murit bu dee mer bay génn di def la muy def nu kenn mënu koo téye waaw léegi murit ba ko daan def nag da daan lekk lu lew am fit bañ a mel ni Maam Mor Mbaye ñoom ñii ay Muudu Busa Jeng ñi léegi dóor ci sëñ bi ba am xaalis toog say kilim wër la say jeeg wër la ngay nappaaje ba pare bëgg di tàngal mënta nekk bu courant coupé dong kilim bi coupé ay kii nga tàmbalee fomp kooku daa bokk ak kooku daa mën a xeexal sëñ bi fa mu nekkoon wéet fa moom dong aw tàngoor ak ngelaw ak lu ne fekk ko fa lu ne daj na ko te jenn jëmm la woon yéen da ngeen ko mën a xeexal sëñ bi liñ koy xeexalee nañ ci farlu fas yéene jël xale yi gën a dolli ci ñoom xam-xam jàngal leen sëñ Tuubaa tañ bañ a bari ay Maam Mor Mbaye te bari ay Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud bari Serigne Mbacké Abdourahmane ñoom bari ay Mbaye Guèye si la waaye ay Maam Mor Mbaye buñ ko mënee néew la ñu néew la ko ay Muudu Busa Jang ak dégg nga Muudu Baara Dolli buñ ko mënee néew la ci yoon wi ñu néew la ko waaye ba mu baree ci yoon wi ne la yabeel gi dugg
aw yoon bu fekkee ñaari baat ñett ñu génne formé kuréel ñu demaat ba mu yàgg ñu ne kuréel boobu kuréel ba daw fukki fan ñu ne kuréel ba primé na te primé duñ ko formé lu dul politique maanaam karal ma diw bu mu dugg ci dëkk bi dégg nga ñu toogaat ñu ne kuréel boobu primé na dàq nañ kuréel bi sanc nañ kuréel bële lu ne nii ñu génn sorti yu amul benn njariñ yabeel dugg wax bu baree nit yab la wax yu bari te amul njariñ jàngale woo yéete woo te saa yoo génnee la ngay wax du ajum ngooñ nit ñi lan la yab moo waral suñ yoon wi ñu yab nu lool Cheikh Omar Diagne fi mu nekk nii bu ñu yaboon benn barki Serigne Bamba yab na nu fukk ndax séparation da ciy am séparation de corps ci ñun murid di ci am ndax bari nañ murid yoo xam ne àndu na ci lii ñii di def ay pétition pour ñu dàq kook buñ ko dàqee ëllëg ci biir kon maanaam ci ëllëg ñu defaat pétition ñoom muudu bu sa jàng ak ñoom muudu jàng ak dégg nga maam Fallou Fall Mbawor ñoom ne léegi nañ def pétition ñu dàq Sonko Diomaye na dàq Sonko parce que Sonko premier ministre waru ko mën a ne RFM mu jox leen micro ñu dàq Sonko donc tonte loolu du am loolu mustahil la lu jomb la mënta am dégg nga rey gileem yàlla mën naa rey gileem jaaxanal ko waaye du ko def Diomaye du ma sa dàq Sonko waaw bu ëllëgee ñu ne Diomaye mi ne dàq Cheikh Tidiane Dièye RFM mu ñëw ne Cheikh Tidiane Dièye scandale ba nekk Canas dégg ONAS nañ ko dàq dégg nga bu ëllëgee ñu ñëw dégg nga maam daal ne Diomaye mi ci boppam DCM yi da leen a war a dàq dàmbooj mi lu mu fiy def ñu dàq dàmbooj nii lañ ko bëgg a toppee bu ëllëgee ñu ne Walfadjri gi Diomaye da ko war a tëj waaw Sa Ndiogou analyse yi muy def waru koo def ñu ne Sa Ndiogou jàpp Sa Ndiogou ne ko ràpp ci kaso bi ne ko yow waroo analyse lii lañ bëgg ñu di ko def ñoom muudu bu sa jàng seen combat bi combat loolu dong la RFM mu lañ àndal di ko gunge ci xeex bi ndax seen intérêt menacé wu na ndafaa nga ca gannaaw di leen coté nekk seenum Aliou Cissé di classé match bi waaye Aliou Cissé ni ko ndam jafee fi mu nekk nii noonu la ndam jafee ndafa xëy na ndam daana am ndam ni Aliou Cissé daan amee ndam waaye ba mu jeexalee la Aliou Cissé jeexal ñoo bokk jeexalandoo nekk leen ay nit aw yoon bu génn ba baree sorti ya bari ñi yab kilifa ya ndafa fexe ba yablu leen dem bala ngeen a jëlaat seen bopp yaakaar damay ragal ne jëlaat sa bopp du fi xaj nag li des ci addina bi sëñ Mourtala ban commencé wax ne ko maanaam ndax Sénégal dana mas a dab Italie mu ne damay ragal ne yàlla mën na lu ne la wax ndax moom xam du dugg ci mbir yooyu waaye dana damay ragal ne xëy na mën na fee bañ a xaj de waaw ndax xam nañ gis ne ñii ni mel te ñun moom dépparagul léegi nag ñi nga xam ne ndafa ba fu yéene seen dignité yaakaaruma ñu fabaat seen bopp muñ leen génn bu bari te amul njariñ ak di jiital ñu amul xam-xam ci saw yoon comité organisation de Magal Touba am na ñu am xam-xam ki bind lettre borom xam-xam la waaye politicien la am na ñoo xam ne xamuñu naada Maam Mor Mbaye ca la bokk bu ngeen jëloon borom xam-xam yi ragal yàlla ñuy jiite mbir mi sëñ Touba ab bisam kay boo koy woote te sëñ Touba dawul ñaan war ngaa xam ne waroo koo ñaanal boo ko ñaanalee ba coow fekk la ci yaa tooñ sa bopp. mbirum Cheikh Omar Diagne kay moom sëñ Modou Touré moom na sa xel dal patriote yi bàyyee nañ leen combat bi de te sax benn affaire daa am ba des vidéo sëñ Abdou Lahad boobu rek leeral na lépp ci mbiri Cheikh Omar Diagne bu bañee sëñ bi moo ci alko ba faaw te it Cheikh Omar Diagne du wax Serigne Touba lu ko noonu njëkk yi waxu doon du def sëñ Touba lu ko noonu njëkk yi defu doon te Cheikh Omar Diagne wax jee ci ne waaye mënut a def sëñ Touba dara moom waaw noonu yi nga xam ne danoo boole woon jëfandikoo seen doole ak seen kañaan ak seen bëgg a rey te mënuñoo rey boole di jëfandikoo seen bic seen pilim archive yi sosal nañ ci sëñ Touba ba ne day way jabari Paul dégg nga wala jabari Jean yooyu yëpp wax nañ ko ci seen archive yi dégg nga yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sangu Sëriñ Touba yónnent bi ci boppam lu ne lañ ko wax waaw bañ nañ ko ba nen ne soxnaam yu bari yi sax daa bëggoon jigéen nag lu ne ñu koy wax waaw ak ci nguur la nekkoon nag da daan noggatu nit ñeeg lépp wooy ekk nañ ko yónnent bi te loolu yéefar yi ñoo ko doon wax te teewul liggéey bi yónnent bi li ko yàlla yónni ba mu ko bëgg a jotale jottali na ko fa ba mu àgg Sëñ Tuubaa bi mu ne dann na day liggéeyal yónnent bi ñu mel ni Cheikh Omar Diagne ñii ñoo ko song ëpp doole Cheikh Omar Diagne ëpp ko xam-xam gënuñu koo bañ Sëñ Tuubaa sax waaye ñoo yem ci bañal Sëñ Tuubaa te dara lañ mënul Sëñ Tuubaa waaw léegi nag bi lii xewee ma am ñoo xam ne ay noon yu nëbbu lañ woon yoo xam ne dañoo bañoon Sonko bañ Jomaay Fay ba ñëpp ne poulet la booy patriote yëpp dem toog bàyyi leen combat ba fi ne de combat bi Muudu Baara Doli Muudu Jang dégg nga ak Fallou Fall Mbawor ñooy porté combat bi de waaw patriote yi moom dañuy jël Sëñ Tuubaa def ko seen xol waaw Muudu Jang nag nee na ko yow tànnal da ngay tànn yow Jomaay Omar Diagne ngay tànn wala kan ngay tànn
ah ma ne ko Diomaye tànn na sëñ Touba waaye koo bëgg keneen koo bëgg mu tànn ko du ko tànn nag ka nga bëgg mu tànn ko bu ko Diomaye tànnoon du yegg si fi mu yegg si kon kenn du ko tànn ka nga bëgg Diomaye tànn ko bu ko Diomaye tànnoon kon Diomaye di su ko tànn waaw Modou Dieng politique senga buy nëbbutu sëñ Touba nag kenn mënu ko politiquer pour bëgg naan da ngay xeex di ci am règlement de compte ak nit ñi bu leen nu fontoo ñun li xew xam nañ moo tax combat ba wéete nañ ko de. yoon wi de ba mu demee ba Mame Mor Mbaye gën cee am accès Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadud gën cee am accès Serigne Mbacké Abdourahmane dégg nga gën cee am accès Serigne professeur Galaye Ndiaye booba lañ xam ne yoonu murid mooy nekk nii la sëñ Tuubaa sampe woon yoon wi ci xam-xam daa mel ni dañ ko teggi te fële léegi leneen ñoom lañ ko sampe parce que dégg naa ci ñi yore mbirum organisation màggal Tuubaa gi tan waral xuloo bi muy leetar ba noonu ñu ko Cheikh Gueye Gandigal waxee rek maanaam da ngeen a ñaan mayinu leen ngeen wëlbati teg ci biir noonu rek la mbir mi dem yow ki tax ñuy ñaan muy sëñ Tuubaa musta tàllal buur loxo di ko ñaan musta toroxlu ci kanamu nguur dërëmum nguur mosu ko bëgg a xool yow nga woote lu toll ni bisam di ko ñaanal di ko ñaanlu sëñ Tuubaa musta ñaan sax ku seet wecc di jullit di liggéey di ñaqe dunda ñaqam sax sëñ Tuubaa mosu laa ñaan waxuma laa nag di ñaan buur di ñëpp bokk boo waral xuloo bi ak coow yi Mame Mor Mbaye mii ci boppam la ne wax na dëgg li buntu la parce que bu dara amul doo xam lan mooy liggéeyam ci yoonu murid kat il faut li am mu mën a yuuxu baw ci gannaaw micro yi nag man nga fee nekk di yuuxoo ko daanu waaye boo génnee fii di dof-dofu booy defal la bagage wala policier yi waaw fii moom kenn du nu ruube ñëpp a gëm ñi gëm sëñ Tuubaa dëgg duñ bokk ci seen woote gii ñoom rek Mame Mor Mbaye mi du dong lay def dara jëralu ko bakkanam bu ngeen xoolee ca jamonoy ndax am na lu mu fi waxoon loo xam ne ban ko ménagé ko daa ëlbatiku ci jamono yi ba mu ne day jàppale Idriss Seck daa ëlbatiku delluwaat gannaaw lu toll ni téegalam du rek lay def doxam gi mu yar ci lekk nagi jàmbur ak ceebu jàmbur ba mu toll nii mësta liggéey du def dara daa xam système bi lang ca di dóor ñëpp duul képp la Mame Mor Mbaye mi di def gëmul Sëñ Tuubaa day duul xari laa duma ko ñor R+4 toolub xaal kat képp ki xam nga nit ñi buñ dee xeexal Sëñ Tuubaa li ñi ñoo na saxal combat bi moo tax mobiliser mënatuñ ci dara ñun mënuñoo mobiliser ci kenn ndax Mame Mor Mbaye ñoom ñii ci nit ñi ku saaga yoonu murit dara du am benn effet comme neex saagaal léegi benn effet du ko am ndax doomi xaj yi di xeex naan dañuy gëm Sëñ Tuubaa te gëmnu dara ñoom la Sëñ Tuubaa moom boo melee nii mu bàyyee laak la nga yor adduna képp la ñor duul rek lay def. Cheikh Bara de wax na dëgg man de jooyi Modou Bara Dolly yi bu fekkoon te ne jamono ya nga xamee ne dafa bloqué Sëñ Muntaxa ne ko doo julli ci jumaa ji bu Modou Bara Dolly jooyoon ma xam ne am na rongañ bu fekkante ne ba dafay kar oto Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ba ca rond-point ba di ko nangu wàcce sëfoor ba jël caabi ji Modou Bara Dolly jooy ma xam ne Modou Bara Dolly am na rongañ bu fekkonte ne ban dafay sol ay dàllam di rëpp ci biir jumaa ji nu ko neex def ko Modou Bara Dolly jooy ma xam ne Modou Bara Dolly bëgg na Sëñ Tuubaa bu fekkente ne ban dafay dawal ay chars de combat biir Tuubaa Modou Bara Dolly jooy ma xam ne Modou Bara Dolly bëgg na Sëñ Tuubaa bu fekkoon ban dafa ne cëpp première 2012 mu arrêté Cheikh Béthio Thioune tëj ko ci kaso bi di ko humilier Modou Bara Dolly jooy ma xam ne Modou Bara Dolly am nay rongañ Modou Bara Dolly li ko tax a jooy la waxut de du bëgg Sëriñ Tuubaa waaw xam nga sëñ Fallu nee na woon sax xoddu mooy li xubbil xaddiimi faridatun maanaam jooy tuur ay rongañ ngir bëgg Sëñ Tuubaa farata la waaye Modou Bara Dolly tuurut ay rongañ ngir bëgg Sëñ Tuubaa tuuri rongañ ngir poste bi mu nekkoon tam ñàkk ko te duutu ko amaat ak ndafa mi mu nekkaloon te ndafa duutu ko gisati ba faaw Modou Bara Dolly lii lay jooy daa rëññaliwul nag gi muy jooy bu dee li ci des nag mbiri docteur yi moom dafa bari ndax docteur léegi mën ngaa abonné ci benn école fi nga toog sa téléphone di fa nab nabi ba am doctorat waaw loolu moom mën naa nekk ndax jàng sax du wees xëy na
waaw waaye docteur yaa ngi bëgg a bari ba jaaxal ma de docteur yaa ngi bëgg a bari diplôme yaa ngi bëgg a bari lool it nag diplôme yoo xam ne ngay xool rek ñu ne docteur Modou Bousso Dieng te yow doo xam lu mu doctoré waaye docteur Ahmed Khalifa Niass mii day damook doctoram te docteur Ahmed Khalifa Niass doo xam lu Ahmed Khalifa Niass doctoroo doo ko xam moo tax docteur moom léegi du aw xas la waaye du ndam moom docteur moom amatul valeur moom diplôme léegi diplôme bu njëkkoon amoon na valeur waaw waaye léegi diplôme amul benn valeur parce que ku jóg mën na koo am waaw parce que léegi lu ne mën na cee nekk waaye ñii man combat boo xam ne si ne gis naa Modou Bousso Dieng di wax Cheikh Thiam mi nga xam ne li mu yëpput waa Touba seen anti mara boutique la daan waxuma nan ak nan wutu kuréelam naan maaraay yi lii leen def maaraay Cheikh Thiam li mu wax maaraay Touba yi nit du leen ko mas a wax tama nga ca combat ba dégg naa Kader ma nekk ca télé dof ya bokk na ci xuma Ahmed Ndoye waaw maanaam Modou Bousso Dieng daa dajale nooni Ousmane Sonko yëg neen nooni jamaa ji Cheikh Bara mii jamono yi muy xeex ak Cheikh Omar Diagne ak ñun ñii ci groupe yi di xeex ak Cheikh Omar Diagne di ko tontu ci groupe yi boobu Modou Bara Dolly déggoo Modou Bousso Dieng dégg nga te it boobu déggoo Fallou Fall Bawor ñun ñii ñoo ci nekkoon ak wahabi yoon yi di défendre di leen teg ci seen ànd waaw waaye boobu moom mii xulóob Cheikh Bara ba kay ak Cheikh Omar Diagne lu ko gënoon a xumb booba ana Modou Bara Dolly daal ay jooyam jooyi gàcce lay jooy moo tax biñ ko indilaatee rapport sexuel bii mu defoon ba condamné ko nii war naa dellu gannaaw te lii day soofantal combat bi lii day mel ni da ngaa respecté wul Sëñ Tuubaa ndax ñii buñ respecté woon Sëñ Tuubaa Modou Bousso Dieng day toogi nee dégg nga Cheikh Thiam toogi nee dégg nga Modou Bara Dolly toogi nee léegi combat bi bu ko Cheikh Bara mi porté woon dégg nga wala ñun ñii ci groupe yi nga xam ne yàgg nañ koo porté ñu dem ca kanam di ko xeex dégg nga wala sax ku mel ni sax yeneen kuréel yi nga xam ne xëy na yàgg nañ fii lu bon ñu mën na ñii kat daanañ défendre ci waxee bi yoon yëkk di fi yëf wala ñu ne tey jii kat docteur Khalifa Mbuub wala Serigne Moustapha Sylla nekk ca kanam wala Serigne Souleymane Badiane ñoom ñoo nekk ci kanam wala Serigne Modou Kama Thiaw ñoom dégg nga ñooñu wala ñu ne maam Cheikh Mbacke AES ñoom ñoo nekk ca kanam di ko xeex sax ñu mën ni ñii kat yàgg nañ ci xeex bi yàgg nañ koo def ñii buñ ko defee du toogunu ba tey ñu def ko waaye Modou Bousso Dieng wala Modou Bara Dolly porté sàmm ndonoy mag ñi lii moom wax dëgg yàlla lu ma jaaxal la moo tax Cheikh Bara kii maanaam Omar Diagne daa mel ni am na ndam ci seen kaw de waaw am na ndam ci seen kaw ni mu amee ndam ci seen kaw nag mooy képp koo xam ne doon nga murit te dëggu te xam Sëñ Tuubaa da nga xam ne combat Sëñ Tuubaa kenn du ko rax nga bàyyi nga xam ne saytaane dugg na ci ñu génn ci ñëpp ci génn fi nit ñi moom damaa yaakaar ne Omar Diagne moom buñ ko waroon a dàqit dañuy gën a dëgëral ak ndombaam est ce que duñ ko yokkalu garaat sax te lépp Sëñ Tuubaa mbiram kenn du ko lu rax Sëñ Tuubaa boo raxee mbiram mu bàyyee la ko liñ ko rax moo tax mu dooleel Cheikh Omar Diagne Sëñ Tuubaa liñ rax mbiram Modou Bara Dolly ñoom dokk ci Modou Bousso Dieng dégg nga ay Cheikh Thiam Sëñ Tuubaa ne ñii samay noon lañ samay noon nag man duñ ma jéem a jaar ci ginnaaw di ma xeexal buñ ñëwee Touba di nuroog waa Touba buñ génnee Touba di nuroog yi kooba waaye Serigne Touba mëni su koo nax Daam Njaay nag nee na woon boo jógee Touba di def sa caay-caay ñu laaj la nga ne foo dina la foo dëkk nga ne Touba laa dëkkoo Touba sa jikkoy bopp nga dëkk Modou Bousso Dieng ci jikkoy boppam la dëkk Modou Bara Dolly ci jikkoy boppam la dëkk Fallou Fall Mbawor mi nga xam ne bëggut a gis Cheikh Ahmad Rafaay ndax Cheikh Ahmad Rafaay daa nekk ci la Sëñ Tuubaa digle moom nekkul ci la Sëñ Tuubaa digle ci jikkoy boppam la dëkk moo tax kon combat bi mel na ni wépp nañ ci Cheikh Bara ci boppam lii mu def sax la war a def ndax ba muy xeex ak Omar Diagne di tudd date de naissance ndeyoo Omar Diagne boobu Modou Bara Dolly nii